rabbana yow sunu borom waj'alna yàlla na nga nu def muslimay ni di ñaari way jébbalu maanaam muslim mooy ku wommatu ci li yàlla digle kooku mooy muslim wommatu la ka ñeel la wa min zurriyatina ak sunuy doom ummatan bi mu nekk di mbooloo muslimatan bu wommatu la ka ñeel la bu jébbalu ci yow ñoonu la ñu ñaan moom Ibrahima ak Ismaïl wa arina nu ngi lay ñaan nga won nu manasikana sunu jaamuwaay place yi ñu jaamoo nga won nu wa tub alayna te yàlla na nga nu jéggal innaka anta yow tawaabu yaay jéggalaa kon ba yaay nangu waa kon tuub rahim waaye aji yërëma jëkk yonente yi ñu ngi ñaan loolu te ànd ak ñoom def ñu bàkkaar ñoom dañoo digal xeetu ñu di leen roy ñooy seen royukaay faaw ñu def loo xëy ngir nu mën leen toppandoo ni ki yonente bi doon wax naa na ngeen di baalu yàlla man de dinaa baalu yàlla bés bu ne téeméeri yoon ñu ne na ngeen baalu yàlla ndax man de dinaa baalu yàlla bés bu ne juróom-ñaar fukki yoon ànd ak deful bàkkaar waaye dafay wan ne loolu moo yoon wi njuumte bu la dalee rek baalu sa borom loolu bëgg mu daal di delluwaat ñoom ñaar muy ñaan ne rabbana wa yàlla na nga yónnee fii ci ñoom sama waa kër gi rasulan ab yonente min bu ba bokk ci ñoom ndax yonent yàlla Ibrahim moo jur Ismaïl moo jur Ishaq moo nekk Saam dafay baytu muqaddas ba Palestine Ismaïl nag moo nekkoon Makka ndax ci tànkam la teenu sam-sam balle ba loolu moo waral jëgg yi ñëw ñu doon dem Saam jógee Yaman mu dem ndox ñu dal ko di wëlbatiku jógee bu ñu fa jógee def ko sifoo di fa dal bu fa wàcc bu naar ba yàgg ñu far fa dëkk ñoom moo sabab Makka moo tax moom demul fële demul Saam kon nag bi ñu ñaan googu Ismaïl ak Ishaq rek Ibrahima moo ko doon ñaan ak Ismaïl mu ne muy ñaan nag njabootam mooy doomi Ismaïl yi sosoo Ismaïl a sosoo ci moom ñooñu sosoo ci Ismaïl mu ne ñaan yàlla yàlla ci def ab yonante bu bokk ci ñoom yatlu buy jàng alim ci ñoom ayatika say laaya mooy alquran wa yuallimu te mu leen jàngalit alkitaaba téere bi wal xikma dak xam-xamu atte wa yuzakki mu sellal leen fóot leen ci bàkkaar innaka naka yow anta yow al aziz ba dara lotta loolu la alxakim yaay ku xereñ ci it ci jëfam ba lenn lu ne fu mu ko war a teg rek la koy teg yàlla nag nangu ñaanam moom benn yonente rek lañ ci am mooy Seydina Muhammad moom la am ci sëtam banu Isaaq nag moo jur Yaqub nag mboolem ambiya banu Israayil yëpp ay sëtam lañu waaye arab bi moom kenn rek la waaye kenn ku not bind la lépp lu yàlla def rek misaalam am ci àddina man ngaa boole ay kayit yu bare wenn kayit rek ëpp leen njëriñ ndax yaakaar ne benn kayitu ñaari junni day moo ëpp njëriñ benn fiftin moo tax benn bu not mbooloo la téeméeri kayitu fiftin benn kayitu ñaari junni këpp loolu misaal la kenn kooku mu amit moom kenn yonente bu mosaan bu yàlla yónni moom la koy tegtal ndax bi yàlla laa bind roo yi moom lépp la bindaloo bi roo yonente mu ber leen ne leen def naa leen ngeen di ayoon ndax am na koo xam ne kii moom laa tànn gëm nañu ko te seede nañ loolu mu doo leen tàmpeel seen ak yonent loolu moo waral yahut yi bi nga xamee ne xam ne ñu ne mooy na leen rek pexe mu ne pexe nañu ko ak weddi gu ne weddi nañu borom bi ne wa man yarxabu déet di sib an millati Ibrahim ci diine Ibrahim illa man lu mooy koo xam ne safiha dofeel na naf soo bakkenam man yarxabu raxiba dafa di baat boo xee arab léeg-léeg am baat boo xam ne bu fekkee dafa jalgatee fii xemem lay firi waaye boo ne raxiba ne an sib lay firi bu ci an toppee rek sib la bu ci fii toppee xemem lay firi ci benn baat bi bin mi du soppi wa man yarxabu an millati Ibrahim kenn du sib diine Ibrahim illa man dofeel na soo bakkenam wala xad istafaynaahu wallahi fa tànn nañu Ibrahim fi duniyaa ci àddina axira ci àllaxira lamina saalihiin bokk na ci ñu gën a yiw ci àllaxira fàttalikul isxaala ba nga xamee ne wax na loxoo ñel kara boo boroomam ba boroomam ba ka boo waxee ne ka aslim jébbalul
maay wommatul ci sama bëgg-bëgg man yàlla wax ko Ibrahim xaala Ibrahima ne aslamtu wommatu naa li rabbil alamin ñeel borom bi néegi wa wassa dénk na it bixaa ca diine jooju Ibrahim banihi ay doomam diine jooju it Ibrahim wa Yaqub wax Yaqub it dénk na ko ay doomam ndax ku fi masaan jóg it bala koy jóge dénk leen diine ji moom it mu dénk kay doomam bala koo jóge wax ñu leen ne yaa baniya yéen sama doom yi inna allaha naka yàlla istafa tànn na lam leen diine ji muy diine lislaam yàlla tànnal na leen diine lislaam wala tamutunna bu leen dee mukk illa wa antum lu mooy yéen lislaam ngeen di ay jullit yahut yi dénkaane boobu Ibrahima dénkoon Yanqooba yi dénk kay doomam yahut yi ñëw di ngat yonente bi ne ko yow Muhammad ndax xam nga ne Yanqooba bi muy dee dafa dénk ay doom ne leen ni ngeen nekk ci diine yahut bi muy dee dénkaane ba mu doon dénk diine yahut la wax borom bi daal di wax ne wàcc yàlla am kuntum ndax da ngeen a nekk yéen suhadaa di teew is xadara ba nga xëye teewee na almawtu deega Yanqooba ba ka dee dikkalee mu toll ci sukuraat di bëgg a dee ndax yéen yahut yi da ngeen nekkoon ca moom is xaala ba mu waxee moom Yanqoob di bànni ñeel ay doomam ne leen maa ta'buduuna lan moom ngeen di jaamu min ba'di sama ginnaaw bu ma fi jógee ginnaaw bu ma dee lan ngeen di jaamu xaalu doom ya nekk na'budu dinañu jaamu ilaahaka sa yàlla wa ilaaha abaayika sa yàlla baay Ibrahim ak Ismaayil wa Isxaaq ak Isaaq yooyu yàlla nu jaamu ilaahan waahidan mbir mu nekk di benn yàlla rek wa nahnu nun muslimuuna way jébbalu nanu way womantu lanu lëxoo ñeel yàlla jooju yéen teewu leen woon am boobu inkaar yi la comme misu hamzatul inkaar ya mooy dafay weddi yéen teewu leen woon ba Yanqooba bay bëgg a faatu di dénk ay doomam te lii leen dénkoon yéen kay ni ngeen a waxal si seen bu mu ko waxee nag la Yanqooba xelam dal mu door a wax dee door a neex ci moom ndax bépp a mag bu nekk ci lu baax yàlla jox ko njaboot la muy tiital mooy dee rek am njabootam dee nekk ci leneen moom dong moo lim tiital loolu moo waral ba muy bëgg a dee muy dajale njaboot gi ne leen waaw boo fi jógee lu ngeen di jaamu ñu ne ko xanaa la nga gëmoon sa yàlla bàyyi maam Ibrahim ak Ismaayil ak Isxaaq ak Yaqub ak yow mii seen yàlla jooju la ñuy jaamu te fugal ca la ñuy nekk moo tax xolam kontaan mu leer dee daal di woyof ci moom daal di neex moo tax boroom kër boo fi gis dara ci moom waaye ka ca gën a jub moo ko ci gën a ka ca gën a jub la ko ci gën a tilka ummatun ñooñu day ay xeet lañu aw xeet lañu yi mu leen nettale mu ne xeet la waxee ñu ngi woon ci àddina dem nañu laxaa ñeena leen maa kasabat la ñu jëf wala kum ñeena leen yéen ñiit wala aloon te defu leen laaj amaakaanoon te la ñu nekkoon yaamaloon doon ko jëf ñoom ñooña dem nañoo lañ doon def ñoo ko moom yéen ñiit li ngeen def ngeen lañ leen di fay seen jëf ñoom yéen responsable la leen ci dara kenn du leen ko laaj kon su ngeen yi mu ngeen leeral yéen sellal seen jëf yi yéen ñi rek waxaalu wax ni ñoom yahut yi leen huudan di ay yahut aw nasara wala ay nasaraan taxta doo ngeen jub ba tey wax ne jullit ñi leen yéen bu ngeen bëggoon jub ay yahut ay diini jigéen yor xamuñu xool waxal borom bi nag yonent bi nag waxal nee leen bal li am nun nu ngi topp diine Ibrahim hanifan mbir mu nekk di lu bàyyi mboolem caaxaan yépp nekk ci dëgg jooju diine la nu yor noonu diine Ibrahim nekkul di yahut nekkul di nasaraan nekkul di yeneen diine caaxaan moom daal ci dëgg la ne jooju diine moom Ibrahima yoroon la nu yor wa maa kaante nekkul woon it minal mushrikiin bokk ci ñi weddi yàlla ñi bokkaale ak yàlla mu waxa borom bi daal di wax ak jullit ñi yépp nag mu xuulu wax leen yéen jullit mboolem jullit ñi ni ngeen bokk wax ne aman naa gëm nanu billaahi ci yàlla wa maa gëm nanu la nga xam ne un si la wàcceef naka ilanaa ci nun mooy alquran wa maa gëm nanu la nga xam ne un si la wàcceekoon naka ilaa Ibrahima ci ay ci Ibrahima ciy téere fukki téere wàccoon ci Ibrahima gëm nanu wa Ismaayil la wàccoon ci Ismaayila ciy téere gëm nanu way Isxaaq ak Yaqub wal asbaat lañu leen wàcc wax ñu leen ñu di ko def bu dee seen diine gëm nañu ko asbaat mooy sëti yonent yàlla Yaqub doomu yonent yàlla Yaqub wa maa ak la nga xam ne uutee joxe foon naka Muusa ca Tawreet gëm nañu ko wa Isa la ñu wax wàcc woon ci Isa ni muy leen jiin gëm nañu ko
wa maag loo xëy uutee joxe ko naka nabi yu ne yonante yi min rabbi tukki seen borom wax yu leen ko mu di ay téere wala mu di ay laaya wala mu di ay digal yëpp gëm nañu ko laa nu farriqu du nu teqale bay naa di diggante kenn bind ci yonante yi islam moom loolu la nu yàlla sante gëm nañu sunu yonante bi gëm yonante yi fi jiitoon lu ñu wàcc ci ñoom gëm nañu boole nu gëm lépp wana nu nun muslimuun way jébbalu lanu way womatu lanu lëxoo ñel yàlla fa in amanoo ndem yahudi gëm nañu ak nasaraani bu ñu gëmee bi mislima ci lu mel ni li nga xam ne amantum gëm ngeen bii ca loola fa xadis ta daw kon day gindiku nañu wayn tawallaw ndem du mooyu nañu nag ndem du mooyu ngeen bàyyi gëm ni nu gëm fay na maahum bu ñu dem mooyoo ñoom bañ a gëm noonu ngeen gëmee fay na maahum xamal ñoom nasaraan ak yahudi fi sixaaxa ñu ngi ci kontaan rek juyoo fa sa yàq fii ka dara la tegal nag kum ñoom maanaam yàlla dina dox sa digganteeg seen juyoo googu ba duñ la mënal dara duñu leen mënal dara allahu yàlla dina dox seen digganteeg seen ak juyoo woote moom yàlla sami mooy aji dégg ja seeni wax lu ñuy kompaloo lu ñuy def yàlla di gën a ko alxale mooy aji xam ja la ñu bëgg a fexe loolu lislaam sante ñoom yahudi lañu ko def ndax ñoom nee ñu nun dong suñu diine rek a baax te nun nooy tànne fi yàlla duñ dem ci beneen diine gëmuñu keneen nag weddi ñëpp lislaam nag moom dafay gëm yonante yëpp lislaam li mu tëral mooy gëm yàlla da ngay gëm yàlla gëm ay malaakam gëm ay téeram gëm ay yonantaam yëpp benn boo ca weddi amatoo gëm ñu ne bu ñu gëmee ni ngeen gëmee nag jub nañu waaye bu ñu ko gëmulee ñu dëngalañu sibxatalaay loolu suuf yàlla la wa man asan kenn gën la rafet mi ne laay ci yàlla sibxatan ak suuf ndax diine boo ci nekkee def lay suuf boo nekkee ci dul dara ba dugg ci diine ji dugg ci yow da lay wër ni cuubkat di def ay sër da lay def sër yu weex nga dugal ko ci palmaan ka ba muy nel da ngay daal def jikko yoo xam ne bu feeñ ci yow bu bokkul ak melo boo xëy bokk nag ba nga nekkul ci lislaam na nga meloon boo fekkee koo xam ne kii ab boobu la wala ku nekkul ci lu baax bu dugg ci lislaam da ngay gis mu am beneen melokaan beneen taar ak beneen melo boo xam ne bii bokk la bu meloon loolu ne mooy yàlla subee noonu mu ne kenn gën la mën a suub yàlla wa man ahsan kenn du gën a rafetal ñu ne laay ci yàlla sibxatan ak suub wana nun abidun way jaamu lanu lowoo ñal yàlla xul waxal yahut yi ne leen atuhaajuuna na ndax da ngeen di dàgget nun billaahi ci yàlla woote moom yàlla rabbuna moo di suñu borom wa rabbukum mooy seen borom yéen it wala naa ñeel na nu amaalu naa suñuy jëf moom la ñu nuy fay ëllëg wala kum ñeel na leen amaalukum seeni jëf moom lañu leen di fay ëllëg woo nax ni te nun kat wax li suñu way sell lañu loo ñeel yàlla ak jàmm am taquluuna wala ñoom dañoo wax ne wala am déedéet taquluuna dañoo wax ne inna ibrahima naka ibrahim wa ismaila ak ismail wa isxaaq ak isxaaq wa yaqub ak yaqub wal asbaat ak sëti ibrahim mooy doomi yaqub kaanoo nekkoon nañu huudan di ay yahud aw nasara wala ay nasaraan lañu loolu lañu wax ñu ne ismail ak njabootam yëpp ay yahud lañu woon wala ay nasaraan mu ne leen xool na nga leen wax ne leen a antum ndax yéen alamu yéen a gën a xam amillah wala yàlla gën a xam yéen ak yàlla ku képp xam rek yàlla ne ibrahima du woonam yahud woonam nasaraan maa kaana ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan musliman wa maa kaana mushrikin yéen ngeen ay yahud lañu woon ay nasaraan lañu am na ci dina ko leeralal ci biir alquran ci beneen saar di wane ne ñoom dañoo wax lu leen neex rek boo xoolee histoire sax am na yoo xam ne nit ku ci nekk ku gëm yàlla mën nga kaa jox pro ci alquran wala yonente bi ne nangam dégg gëm na yàlla ak yonent ku gëmul ci ñooyu dara nag da nga koy andil li ñuy wax philosophie lu mën a xel mën a nangu boo nee ci histoire mu ne ngay da ngeen ne yahud ibrahima ak yahud la wala diine nasaraan la yow wala diine yahud ya diine yahud mu ngi susu ci ginnaaw ibrahim ci seti ibrahima ay setaatam ñoo jur Moussa du yahud door ba fii ak Daawud yooyu ay setaatam ca la yahud jóge ndax yahuda bi nga xam ne moo ci doomi Yanqooba la bokk ca la diine ca la yahud ca lañu xare baatab yahuda te ñooñu ba mu judd boobu ibrahima newu bi deena bu yàgg nasara chrétien ci yonte yàlla isa nga xam ne
ay téeméeri at la ci digganteem ak Moussa ginnaaw ga la kon nag Ibrahima naka lay nekk ci ñoom te fekkewu leen ah boo seetee histoire du mën a nekk koo xam ne kii bi lii bi muy am nangami téeméeri at la kooku jiitu na ko bi mu door a dee lii door a am nga ne nag ci la nekkoon du war a mën a nekk kon nag loolu dàq na leen dañoo bëgg aw lay rek bëgg du seen lay bu dëgër te duñu am fu dëgër lay boobu moo tax mu ne qul lahum qul waxal ne a antum ndax yéen alamu yéen a nga xam gën a xam amila wala yàlla gën a xam mu teg ca neen wa man azlam kenn du gën a tooñ mi man ci koo xam ne katama nëbb na shahadatan seede indoo bu nekk fa moom mu xam ko ñu ne lay seede ba jóge ci yàlla ndax diine lislaam nekk ci diine Ibrahim bindoon ci tawrat ne lislaam ci diine Ibrahim lay ne ngën ji yonante buy ñëw diine Ibrahim la yor jàngal ñu fekk tawret yàlla bindaat ko ca Linjiil ñoom ñu xam ka di seet nag li ngéeju woon nag mu fekk ci ñoom ñu jàpp mu feeñ nag juy leen ñu bëgg ka nëbb borom bi nag ne kenn du gën a tooñ ku nëbb seede boo ko fu mu xam te seede ba jóge ci yàlla wa ma laaw déet yàlla bi xaafil muy aji bàyyi ama taamaloo ci li ngeen jëf yàlla du ko bàyyi dana ko denc ba ñëw mu fay leen daf leen ko xuppe nag tilka loolu umatun aw xeet lañu xat xalatu waxee wéy nañu yooyu xeet yépp amoon nañ fi jàll nañu laxaa ñeel na leen maa kasabat la ñu fàggoon ci jëf wala kum ñeel na leen yéen ñii maa kasatum li ngeen fàggu ci jëf kenn ko la nga def rek la yàlla fay wala tus aluna ti deefu leen laaj yéen ñii amma kaanu la ñu nekkoon ñoom yaamaloon doon ko jëf responsable leen seen jëf ñoom kenn ku ne yaa responsable sa jëf yow la yàlla laaj sa jëf bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee dem Madina te borom bi nekk na nga jublu baytul muqaddas am na ginnaaw ga mu waxaat que ne ñu jubluwaat kaaba gi am na naafiq yi nekkoon ci jullit ñi la koy jàpp daal koy def passé bu ñu mën a dale ci kawam naan waaw lu tax ñu bàyyi ci xiblaam seen xibla ba ñu yoroon tax ñu bàyyi ba ñu doon jublu ba yàgg ñu ginnaaw ga ñu bàyyi fa ñu doon jublu di jublu feneen moo tax mu ne sax yàqul dana wax sufaha ñu dese ñi ndax ki xamul yàlla kooku rek réer xam-xam bu nit mën a xam te gindiwu ko jëmee ci yàlla rek ab réer la xel mu war a mën a am lu mu ñaw te mënu kaa xamal jub mënu kaa xamal diine ju jub ak ndox la moo tax mu ne sa yàqul dana mas a wax sufaha ñu dese ñi mi ne naas ci nit ñi mooy yahuud yi ak yéefar yi maa wallaahu lu leen wëlbati jullit ñi waay an xebati wal bàyyi seen xebla lati ba nga xam ne kaanu nekkoon ñu àlla yaa ca moom lu leen wëlbati ñu bàyyi seen xebla ba ñu nekkoon wax ne leen li laay ñeena yàlla almashriqu penku wal maghribu sow yàlla moom mbindeef bi lépp adduna bi alam bi yëpp yàlla ko moom penku sow ak fu dul penku sow wala yëpp yàlla ko moom yahdi dina gindi nag man saa ko soob ila siraata jëme ci yoon mustaqim bu jub mu diine lislaam bokk saalika naka noonu jaan naa leen defe ni leen gindee yéen jullit ñi ba teg leen ci yoon wu jub bi jaanaakum lan leen defe ummatan ngeen di xeet wasatan digga doomu muy tànneef xayrul umuri xiyaarul umuri wasat mbir yëpp day tànneefa mooy la ne ci digga doomu mooy tànneefu mbir mooy noonu tax ñu def leen yéen ummatul islamiya ngeen di wasatan tànneefu xeet yi di takunu ngir ngeen nekk shuhada di ay seede ala naas ci nit ñi yéene seede nit ñi ëllëg yéene leen di atte yawmal xiyaama wa yakun nekk rasulu yonente bi it shahidan di seede aleykum ci yéen yéenay seede nit ñi xeeti ëllëg yonente bi mooy seen tànneef moom it mooy seen seede yéen wa maa jaal naa defu nun yàlla ñoom dañoo gëm yonente yëpp modul islam ya dañoo gëm yonente yëpp xam ne it ne yonente yi jottali nañu la ñu def nit ñi ñoo ñëween yonente bi mooy seede ne wul ni ko yàlla yónni woon jottali na ko bay waxee jeex na yàlla ay nit nag mooy atte wa maa jaal naa defunu alxiblata xibla ba lati bi nga xëy kunta alayha nekk nga ci léegi
jamono xibla ba nga xëy nekkoon nga ci mooy kaaba ga illa li naalama lu mooy nu xam man yettabiu kan mooy topp arsula yonente li defewu koon dara lu mooy natt ñi am seen gëm dëgg ak naa fexe mi man ci ka nga xam ne yan xale bu dafa wëlbatiku ala axibay yi ci ñaari testinam ak i dellu ginnaaw test la bu yàlla def ñi am gëm dëgg ak ñi xëy dañoo gëmantu rek waaye gëmuñ bu ñu àndee ji ba yàgg mu jékki-jékki ne bàyyi leen fii léegi fii lañu jub ku gëm dëgg dana ci ànd xam ne wax yu la ku gëmul nag dana ne comme mu ngi wax fii ba yàgg mu wëlbatiku man du ma ci ànd mooy ña doon wax naan lu tax fañ doon julli waaye ñu bàyyi ko di deew julliwaat feneen wa in kaanat la kabiratan maanaam innaha kaanat la kabiratan in boobu tawkiid la bu ñu wayefal xasbu isimam mooy xebla googu digal loolu nekk na di lu tiis illaa ala allazina lu mooy ca ña nga xam ne xadaa jubal na allahu yàlla jubal na leen lu diis la ci lu way ci ñu yàlla jubal wa maa kaana nekkul allahu yàlla li yudia ngir mu sànk imaanakum seen gëm maanaa loolu bañ jubloo baytul maqdis jubluñ ko lu mat fukki weer ak juróom-ñaar ndax yonente baa ngi gàddaay ci bisab weeru gàmm te la gaaw ya gàddaay ñu digal ko nag mu bu dee julli ñu jublu baytul maqdis ba gàmm mu dellu siwaat rakkaat ci gaaw maam koor nday koor ca baraxloo ci fukki fan ak juróom ñu digal ko nag na wëlbati ko delluwaat kaaba mooy fukki weer ak juróom-ñaar julli niñ ko bàyyi kaaba ga di jublu baytul maqdis mooy xebla bu yëfati ndax mooy xebla yonente yu jëkk yi kaaba ga nag mooy xebla yonente yàlla ibrahim ak ay doomam waa banu israil nag baytul maqdis mooy seen xebla ndax yonente yàlla yónni woon foofu ci béréb boobu daanaka fa la ñu dëkk am na fa benn jàkk boo xam ne mi 300 yonente suul nañu ko ci jàkk jooju ci Saam léegi nag ba ñu wëlbatikoo fukki weer ak juróom-ñaar ñu dëkk jublu baytul maqdis mu wëlbatikoo ne leen jublu leen kaaba bi yahut yi ak naafixe waaw sunu jaamu gën doon jaamu fukki weer ak juróom-ñaar fan la féete na ndax bàyyi dootu woon jublu kaaba ga leen daan jublu ba ñu nekkee mag léegi ñu ñëw Madina jublu baytul maqdis ñu wëlbatiwaat na fukki weer ak juróom-ñaar yi waxee sunu jaamu dem na ci neen fan la féete yàlla daal ne wa maa kaana Allaahu nekkul yàlla li yu yaa ngir mu sànq imaanakum seen jaamu googu ba ngeen doon jaamu moo ko fële ñooyam ndax waxoon ne sax sànq ne mooy laal ma suqul maghrib waaw baytul maqdis moo doon seen jubluwaay ginnaaw yonent yàlla Ibrahima kaaba ga doon jublu waaw ko la tabaxoon biñ demee nag dem ba ay sëtam ci banu Israël yonente yi mu fa yóbbu baytul maqdis ca la doon jublu moo doon seen jubluwaay yonente yooyu ña nekk ñi féete foofu yëpp baytul maqdis lañu jublu ñi ci des ñëpp Màkka la ñu jublu waaw baytul maqdis lañu doon jublu bi nga xamee ne nag islam ñëw na it ñu digal ko jullit yàlla nekk na nga jublu ci kaaba gi masjidul haram ba bu demee bay Madina ñu nekk nag jubluwaatal baytul maqdis loola yàlla defee ko lu mooy ndax l'islam diine joxe dafay dégg boog doomu aadama ak luy war a mën a xëcc xolu doomu aadama moo tax l'islam bu dee wàcc tadrijiyan lay nekk par ndànk-ndànk daf lay wàcc loo xam dina tax nga sëg dégg umirtu an uxaatiba naas ala qadri uqulihim digal nañu ma wax ak nit cam seeni xel nañu toll ndax boo dee jàngal xel buy door a tàmbalee jàng nga indi leçon yoo xam ne ci université lañ koy war a def di xëppal ko ci kanam du ci xam dara da ngay indi lu tuuti lu muy mën a dégg nga yokk fa tuuti di yokk fa tuuti moo tax laay jëkk a wàcce tawhid la andiwul jaamu andiwul dara ay asakaat yi nañu war a mën a jullee yooyu yëpp andiwul tawhid rek leen di wéetal yàlla ndax booba loolu la maqaama bi laaj ñu ngi fi benn giir bu nekk amul sa xira booy jaamu ne mooy dox sama diggante yàlla yu dul jeex islam ñëw nag indi tawhid rek
yàlla kenn la yàlla kenn la yàlla kenn la bokkaa yàlla kenn du ko bokkaale la bi dee ba loolu sax nag mu andiwaat leneen moo tax bi mu ñëwee fekk Madina fekk bay diine ñoom bokku ñoo yéefar yi ndax ñoom am nañu ne gëm nañu yàlla gëm nañu yonent bu ñu yónni woon ci ñoom mu xam ne ñii seen biir bokk la waa mag ndax ñoom ay aw wasan yu nañu ñuy jaamu këram lañu am na xebla bu ñu jublu muy baytul muqaddas yàlla ne ko jublu baytul muqaddas ndax borom xam-xam yi daal koy bañ a tey la ka konta bu jubloo seen jubluwaay nag danañu am relation tuuti bu am jàppante bu am seen diggante luñ ko ëmbal ci cofeel tuuti ndax ñoom yàlla wax na ne kii yoon mooy yonente bi melo waa nga seen téere yi xam nañu ko moom nañu xam seen di baaram ñuy bañ nag ñu daal koy nëbb nit bu jubloo seen xebla nag danañu am cofeel tuuti boo xam ne bi ku leen laaj ñu wax ko ndax wax na ca ginnaaw ne atamuru naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitaaba afalaa ta'qiluun ndax da ngeen digal nit ñi ci lislaam te ngeen fàtte seen bopp booba bu ñu masaan ba mu defee loolu ku ci dem ne waaw sunu gan gi nu am diine ji mu andi fóore yowati su fekkee islam ñu ngi jublu ñu koy mu xat bu ñu weetee ne dëgg jàppale ko moo ne ci tudde waaye ñoom ko dugguñ ci bu bàyyi woon seen xebla nag ubbee googu ñu ubbee duñu ca def dara dañu laal bi ñu toogee nag ba mu sax yàlla nag nekk dellu si waatul sa xibla inna allah naka yàlla la raufun ñeewaat aji ñeewante la rahimun aji yërëm la it binaa si nit ñi moo tax du sànk seen jëf te it day defantee ñoom it kem nañu war a mën a gindi ko moo tax du yónni bi yonente ci koo xam ne kii xamuñu nit ñëw ñu xamuñu kii mu yónni ku mu doon loolu lépp yàlla da koy def pour mën a ñu mën a dégg li muy wax moo tax mu ne wa ma arsalnaa min rasuulin illaa bi lisaani qawmihi yonente bu may yónni it làmmiñ ñu ñeme ko yónni lay wax ndax ñu mën a dégg lay wax ci seen mbokk lay doon it ndax bu dee gan mën nañu ne xamuñu la xamuloo loo mujj woon xamul ndax ku jub woon ca fa nga dëkk xamul ku jubadi wala ku bokk ci ñoom du fi ñoom ñuy xam ay mbiram ay dugg du ma nga génnam lay doon di seen mbokk teg di wax nañu waxe loolu lépp ci ñeewante yàlla ak yërmandeem xada naraa gis nañu nun yàlla taxalu boo ci ka sa wëlbatiku kanam fi samaay ci asamaan si wala nu wàll yan naka dananu la méngale xebla tan xebla tardaaxaa boo xëy di nga ci kontaan ndax booba bi muy jublu baytul muqaddas bis bu ne mu gën a yàlla toppoon yàlla digal ma jubluwaat kaaba ndax gis na ne yàlla ka digal sañu la bañ waaye kaaba ga gën a nekk ci xolam ndax moo di réewam te fa la xam léeg-léeg muy xool kaw asamaan ne siiw wax yu wàcc ci moom te ba man la xam te wax yu wuñu borom bi nag nekk gis nañu ngay wëlbati sa kanam foo tolloo di xool kaw asamaan danaa la méngale xebla boo xëy ne diñ ci kontaan ba wàlli wëlbatil wàccak sa kanam satral masjidil haram jëme ko ci jàkki kaaba jàkki màkk mooy masjidul haram ci julli tey